sama gars yi maa ngi di fekk si nekk ma dala jos wàcc waay yéen a ngay dégg ay gox yu bëri carte d'identité yi génne na donc yow mi nga xamante ne dangaa déposé woon carte d'identité wala yow mi nga xamante dangaa changé woon lieu de vote wala yow mi nga xamante ne dañoo bindoon si sa carte d'identité non inscrit sur le fichier électoral donc fa dégg na carte d'identité yi génne na sab gox rek demal nga jëli ko. dégg ngeen nouvelle bi délibération bi nga xamante ne war nañ kaa def le 17 sore ni nag waaye nag mën naa wax sorewul lu si mënta am rek incha allahu rabbi Sonko day am ndam te leex na ba noppi sax mu ngi noonu donc préparez-vous dañu rester focus. dëgg la le 17 ni ma ko waxee léegi sori na ndaxte parrainage yi balaa muy début décembre ngay jeex ay côté le 11 yooyu waaye dama bëgg ngeen xam ne rek parrainage ñun mën nañu ko matal sur 2 jours donc bu leen ñu tardal ay dem di délibéré ba le 17 waaye yàgg suñ ko day am ndam xam ngeen loolu ngeen sentir waaye dama leen bëgg a xamal ne rek Dieu le plus puissant est au contrôle te bu soobee suñu borom gis nañu boobu ba tey justice bu ngi jox dëgg Sonko li si kanam rawul ko préparez-vous sama gars yi yaa ngeen def